bokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dénk sunu bopp te ñoo ngi leen di dénk te di ci jiital sunu bopp ragal yàlla. na ngeen xam ne weeru gàmmu wi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. de leen ci sàkku barkeem ci def lu baax te ci moytoo mooy yàlla. na ngeen xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lanu nekke xeet bi gën ci xeet yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sunu borom bind lépp. de leen taxoog ragal yàlla ndax ragal yàlla ci la lépp nekk. te leen taxoog ndigal yi tey moytu tere yi. yàlla na nu yàlla tabaaraka wa taala saxal ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ay ñoñam ak mboolem ay saxaabaam te jéggal nu te jéggal mboolem jullit. الحمد لله الذي أكرم آل البيت الشريف بنسب الطيب الطاهر وحباهم بالحسب الواضح الظاهر والصلاة والسلام على سيدنا محمد الآمر الناهي بقوله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أما بعد فيا عباد الله إن العاقل من التزم الوصية التي وصى بها سبحانه جميع عباده فقال ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وتقسوا التقوى مسلكا ومتجرا وعملا ليوم تجد فيه كل نفس ما عملت من خير محضرا وتقوى الله متجر الفائسين وخير من المقربين القائمين بأمر الله لا يفارقون الذين يتقربون إليه ويتعبدون لا يقطعهم عن مولاهم قاطع ولا يمنع من الجد في العبادة مانع تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. اللهم انفعنا بمحبتهم ومحبة آل البيت الكرام والقيام بما يجب لهم من التعظيم والاحترام. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين.